asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax. maa ngi sant Cheikh Mouhamadou Fadel ci taxawaay bi ak leeral yi. di gën a sant bu baax ci digal gi mu digal xutba bi barke xutba bi dégg gi rek suñuy nopp doy nanu. daja des nag moom mu des wax lu ñu waxutoon dëgg la xanaa fàttali ak soññ rek loolu mën naa bañ a gudd. moo ne rek mu gën a góorgóorlu bu baax ci suñu diine góorgóorlu sàmmanteeg moom baax a baax te képp kattan góorgóorlu itam sàmmanteeg suñu taalibe di cay suñu kem kattan góorgóorlu itam bu baax suñu diggante ñun jaam ñi góorgóorlu bu baax ci suñu jëflante yëpp ñu ko sonne góorgóorlu ci bu baax ci li mu gën a rafet jëfe ma kaay yu naxaat yi maanaam di jëfe jikko yu tedd yi kon gannaaw itam safaan yi kon diggante boobu rek góorgóorlu bu baax a baax sax ci sant sunu borom moom mi nu booleeg sëriñ bi sax ci sant sëriñ bi moom muy sunu lépp tey ak ëllëg dëkk sax dakk ci wéetal sunu borom ci lépp sax dakk ci doyloo sëriñ bi suñu digganteeg moom ci lépp sax dakk nag ci góorgóorlu bu baax nag sàmmanteeg suñu diine rek sàmmanteeg suñu taaru bi loolu rek mooy li ci am solo. ñu ngi sant bu baax a baax mbokk yi sant kilifa yi sant taalibe yëpp sant bokki jullit yi ci taxawaay bi nga xam ne waxtu bu nekk ña nga ca muy taxaw temm ci diine ji taxaw temm ci taalibe gi ndax taalibe gi diine ak taalibe rek moo koy mottali moo koy rafetal ndax taalibe du dara lu lépp looy def da ko def te yàlla tax mu bëgg mu jëf lu baax di daw lu bon te yàlla tax di wattandiku bu baax safaan ba ci lépp luy xeeti tere ak lépp loo xam ne ña rafetul bu góorgóorlu ci bu baax a baax di ko sàmmanteeg moom loolu rek mooy li ci am solo kon fàttali rek la ak soññe góorgóorlu bu baax ci li ñu feen di muy jaamu yàlla rek la ca dolli ko mooy liggéey sëriñ bi te yàlla tax dañ ci góorgóorlu bu baax loolu ci moo nu jikk moom ci lañ mooy suñu njëriñal tey ak ëllëg mooy suñu biir suñu njëriñal biir ak bitti ci la suñu muccu tey nekk ci la suñu muccu ëllëg nekk kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax suñu yitte jépp dañ ko def ci jublu yàlla ndax loolu lépp mi ngi ci jublu yàlla suñu yitte jépp na yittewoo yàlla rek alhamdulilah rabbil alamin sant bu baax ci tawfeex juré yi nga xam ne suñu borom defal na may na ko sëriñ bi moom
yittewoo sëriñ bi mu yittewoo yàlla rek jublu sëriñ bi mu jublu yàlla rek ndax bàyyiwul dara ci digg ma borom kon lépp lu mën a doon noo ngi ñaan bu baax a baax ginnaaw ba nu santee suñu borom noo ngi ñaan bu baax a baax a baax mu gën a fab suñuy nas gën nu koo dénkal sëriñ Tuubaa sëriñ bi wommatal nu boppam lu ci des lépp ne kon ak cant rek la war a doon ak sax dàkk ci góorgóorlu suñu kem kàttan ñi ngi sant ñépp ñi ngi sant bokk yi kilifa yi bokki taalibe yëpp bokki jullit yëpp kilifa yi yëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax taxawaay bi benn rek la noo ko bokk muy nekkal fi nekkal fi yàlla ci lim nu fi indee sax dàkk ci jaamu yàlla rek ak liggéey sëriñ bi ci lépp suñu lépp baax lu baax te yàlla tax loolu rek na nekk ci diggante boobu rek li ci lépp nag mu am ci rafet njort am ci xel mu dal gën cee gën a am yaakaar loolu rek la jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yi xam nañ ne taxawaay yi yitte yëpp mooy sëriñ bi yittewoo sëriñ bi nag mooy yittewoo yàlla rek kon jërë ngeen jëf fa tabaarakallah ngi taal fi mu ñaan amiin amiin